te nga xam ne moo jàpp ñëpp mooy sëñ Moustapha moom sëñ Saaliwu yàlla xam na ne ci suba bi ko sëñ bi wooyee nee naa ko ñaanal ma bu baax ba mu jig ma nee na ndax yëg-yëg bi mu sëñ Moustapha daa sori ci moom de nee na ñu dimbale ko rek mënu cee wax nañ nangu ñaan sëñ Samad àggaleel waaw àggaleel sëñ Abdou Samad dafa ne sëñ Bas fii mu toll tey la ko mas a gis nañ àggale rek nañ nangu ñaan mënu ko ne jox naa may ma nii ñu may ko rek sëñ Abdou Samad àggaleel ko kàddu yi ñaanoon na ko ba tàyyi wax na ko it ba tàyyi moo taxoon mu doon waxlu waaw moom de dafa mel ne li jàpp sëriñ Bas ñëpp la jàpp xol yëpp a fees xol yëpp a tiit waaye nu ànd ak dal teewluwaat yeesalaat sun pas-pas ci sëñ Touba jébbaliwaat sun bopp te wóoluwaat sëriñ bi te xam ne moom donga sëñ Moustapha Saalix mii ko yëngal ba muy tuur ay xéewal fanam yu mujj wax na wax joo xam ne pas-pas mënu ko weesu mooy sëriñ Touba boo ma tànnalee ma fekk si le moo ma gënal loo mën a am boo tànnee ma toog it ma toog loo ma tànnal neex na ma ñaari fan lañ ci teg mu dem wuy ji sëñ Touba kon nag cër bi mu la joxoon ak bi mu jox bokk yëpp waaye bi mu jox taalibe yëpp mënta ñàkk yaakaar ji ñu amoon ci moom ak fi mu féete woon yoon wi de ko keno bu dëgër a dëgër bu jekkee-jekki demee nii rek jeexit ci ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo dafa toll ak yaa wax rek yaa jooy waaye ñëpp a jooy kon nag sëriñ Basiiru mënta waxate dara man it mënumaa wax dara waaye ñoo ngi sant ñëpp